Thierno Bocoum nee na non lay voté ci projet de loi bi nga xam ne nii dafa war a dissoudre HCCT ak conseil économique social et environnemental ñaari institution yooyu amul benn njëriñ di lekk suñu xaalis mais lan moo tax muy voté non nee na parce que gouvernement bi dañuy politique parce que loi bi nii li tax ñu indi ko dañoo bëgg suñu député yi voté wul loi bi ñu wax ne ok député yi amuñu benn njëriñ dañ leen fi war a jëlee comme ça ñu mën a fal ay député yu bees comme ça ñoom ñu am majorité assemblée nationale de Thierno yu kii xanaa da doon nelaw yow xamoo ne Macky Sall lañ fi jëlee ak 57% peuple sénégalais bi ñoo leen fi jëlee nga foog ne yow léegi ñun suñu bëggee assemblée nationale majorité yow yaa ñuy téye sa benn nom d'ailleurs moom mi ngi ji nit ñi politique mais moom mooy politique parce que yow li tax ngay wax non mooy dafa am benn clientèle politique